Allah, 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 All
I'm sorry.
koñ bu mu dekk ak bu mu dekkul waye ma ngi koy xamal ne nit ñi ma ngi xamal way mu lamin tour ya na joom fo mën ta way na ko yop fo non mu lamin da ngay may dekk bu baax waw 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 fet fo mën ci dem ma ngi lay ñaan nga dem ko ci rew mu lamin ma ngi lay ñaan nga dem ko ci rew di ko way allah yaa nga dama xamal waye bo demé buy faté ci mu ci inshallah ndax jeriñ dafa am solo ki jëmi jeriñ la mo yalla joom dafa taxawal groupement takul liguey groupement bobu nak ci ay jigeen ñu am jongama tarkala tabarakallah dama wax rek ne suñ santé rek yow da ngay xeb ñeneen ñi tarkala ci la ñi ni wéti ci bokku ci daw ko ñu andi ci jigeen ñu am jom timi ku melni daba ku melni satu ku melni acha ku melni chawa waye ko ko melni fatou mbeng nogay fal waye aussi timi duñu oublier sans oublier acha sans oublier aussi timi mama na ki di mimi sama jonguma di xam dama koy yeb sa su nek dama koy nek di ko tawon jamul bu nek barkallah gis nga sant bi do may solo donc ñi ñoo taxawal guddi sayyidina muhammad ci taxaway bo xamne amul sikki sakane suñu borom nako nako ndax woy yonent bi dafa nek lo xamne yalla bëgg nako wa zahir wa batin donc di leen di gëreum di sant yande timit mu ne mu ngi gëreum wa leral banlieue ñew leen ci legi ba dem waye timit mu ne mu ngi gëreum balla sek mu ne mu koy gëreum ci gëreum bo xamne amna commencement mais amul fu mu yem waye timit mu ne mu ngi gëreum wa koñ bi yépp ndax sétan ko ci lenn ñu koy taxawu ci lepp lo xamne mu koy wote lepp lo xamne bëgg bu koñ bi la man dama bëgg timin koñ bi ngeen jappal ma soxna ci ndax jëmmi ñëriñ kenn ko ci daan muy dem pour yande diouf yeen yalla saxal la fi yalla may ko lo bëgg ba li nga bëgg ci koñ bi yalla may la bakay yalla bi nga jëb du ci baax yaro ci baax di gëna baax sey si wo yoral koñ bi di nuyu
ndey na bu baaxa baax mo tay takku liggey group bop jox di nuyu jaara ñass mi ci jaar li anta mali mi ci jaar yef ma neena koñ wax te di yalla man seen jikke la koñ bi kepp ku fi wacc rek sa jikke original la ni taxaw gina yalla ma ngi la yalla xana may jaar mom ñi fi def ñepp ci samay jek lañ ñi nga xamni nak dañ may téral di ma may ndax geewal nak neena nit duñu na mo ma dara dañ la koy waxal waye ma ci ma sañe taxaw fi sa di ba ko yeen ci sama jigen ñi ci kañ bi ata ma ngi nuyu ñepp di gërëm ñepp ñun wa takku liggéey bu groupement femme développement takku liggéey bu ndayande diouf ñu amalon suñu programme deuxième édition takku sanu sayidina mohammed fi ci yëmbal sidd première bi nak neexona waye def na ku ñew tay xamna deuxième bi mo dakk ñun ñaan yalla yalla ñu yalla may ñu fekke doon di gërëm nak bu né groupement dañ né ben lam du yëngu groupement bi ñi ci top ñëpp ki fo ma gërëm leen di gërëm Aïssata Diop Diop présidente di gërëm trésorier soxna daba ba di gërëm Fatou Mbeng sunu gowal organisateur ndey daba fall ma ngi koy gërëm yama sekki ci bureau bi la bokku di gërëm Thiawa ba di gërëm biré dramé di gërëm Atia Fall bu baax di gërëm ñëpp daal xamantene nogoy fall gërëm nañ ko bu baax di gërëm yëmbal yëpp nak di gërëm képp ko xamantene téwon na ci programme bi rek ñu ngi koy gërëm ñuy gërëm nday marème bu baax di gërëm ñëpp ño xamantene téwon nañ ci programme ndax ku nekk xam na ni programme dafa metti waaye ñi la ciy téwal ñoo la gëna sonn ñoom nga war a gërëm di gërëm képp responsable bu fi ñëwoon tey ana dabal bax ñu ngi koy gërëm donte gisuñu ko sax waaye ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm monsieur le maire Bala Seck teewoon na fi bu di ko gërëm di ko sant di gërëm waa leeral baal yee ñi leen fi teewaloon yëpp tonton Daouda ñi ngi Omar Mbaye Assane Thiongane di gërëm képp koo xamante ne bëggoon naa ñëw te gisuñu ko ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di gërëm Moussa Aguissé aussi xam naa ne moom it daaw teewoon na fi xam naa bu fi teewul rek tey xam naa ne dafa jàpp di gërëm soxnaam Yaama May Guissé teewoon na fi daaw yaramam bi fi xaw a naqar di ko ñaanal wér bu baax di gërëm mbootaay fi teewoon yëpp di ko commencé rek ci maam Diarra Bousso nuyu nañ ko bu baax di nuyu entamané teewoon na fi di nuyu groupe bokk jom teewoon nañ fi di gërëm ñëpp nag di gërëm parraine bi Ibra Bah teew na fi wax dëgg yàlla ànd feeg rakkam def fi délégation bu baax ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax di gërëm képp ku fi ñëwoon gërëm nañu it biige teewoon na ci teewaay bi bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp di la gërëm yow Xaasib ndax barki démb rek nga ñàkk sa mag ñu la koy jaale te teew da ngaa dagg sa yitte yëpp fi ñëw di la ñaanal xolu muñ di ñaanal di gërëm Moussa Ndiaye dañ koo bett def loo ko lu ñu bëgg mu bàyyi yëppam def ko di gërëm monsieur Thiam bu baax a baax bàyyiñu kenn ko sama doom bopp la du ma ko gërëm dama koy ñaanal yàlla di gërëm Kaaw sunu sama góor sama càmme sama xarit moom sunu bés moo ci njëkk moo ci mujj moo ci gën moo ci gaaw moom it daaw ñëwoon na fi moom lañ ko parané woon mu ñëw fi renit mu ñëwaat fi di gërëm tonton Cerno Diagne bu baax ndax mënoon na ne kilifa laa te dafa sonn mu guddi ànd ak kili soxnaam Mbaye Diouf di ko gërëm bu baax di gërëm Ndaye Ndiaye aussi ku fecc lii daal bu neexee yaa jaa jàpp ca mbag yi wax dëgg yàlla gërëm nañ leen bu baax a baax a baax di bëral nuyoo nag Yaay Assoumbacke Thiaw Ndir nuyoo nuyoo bi yëpp ci loxam laa ko waroon teg mu jàllale ko waa xam naa wax ji rek mooy sooxe di gërëm quartier bi bàyyi ma kenn di gërëm tonton daa bàyyi woon di gërëm tonton Waly Faye bu baax sunu chef de quartier boobu di leen ñaanal yàlla yàlla at bii ñu ko def yàlla nañ ko defaat dëwoon kenn bañ a manqué ci daraje Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaanal ñëpp merci beaucoup vous tous amel sa daa bàyyi waa.